صلاة الذي في كل سهر وفي سفر hamani hala Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké ñi gën koo xam ci Serigne Abdou Lahad Mbacké mi ngi gane jamono lundi le 14 septembre ci atum 1914 li ca Njaareem way juróom wu jigéen soxna Marema Jaxate moo nekkoon way juróom wu jigéen Cheikh Abdou Lahad Mbacké am na ñi nga xam ne ñoom la bokkal ndey ku ci mel ne Serigne Souhaïbou Mbacké way juróom wu góor di Serigne Touba Mbacké moom moo ko dalal jàng ginnaaw bi mu daal di koy jox Serigne Amsatou Jaxate ci atum 1939 ci la sañ ci dëkk bi ñuy wax Daaru Rahman ci atum 1970 mu daal di sañ Touba Belel daal di tabax bibliothèque yeesalaat marché Ocass wax na ne kër Serigne Touba gi moo ko defar kër Serigne Touba yu bari ci réew mi nu ci mel ne Dakar ak Thiès Kolda tabax daaray kaamil ci atum 1979 jàpp 1980 nekkoon ñetteelu xalifa général des mourides ginnaaw bi nga xam ne Serigne Fallou Mbacké jigéen na fi mu daal di ko fay wuutu mbébétam lépp mooy li nga xam ne Serigne Fallou Mbacké naaloon na ko wala Serigne Touba bëgg na ko ci biir dëkkam bi mu def lépp ba mu ànd ginnaaw bi wàllum sécurité dox na ci lu am solo ndax wax na ne ci atum 1985 indi na fii poste police li ci mel ne Sonatel ci atum 1988 hôpitalu Ndamaatu wax na ne ci ak xilaafaam ci lañ ko defar ci ndimbalul président de la république bi fi nekkoon wàllum ndox tamit lu ko yitteeloon la ndax Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba daf ko ñaan wax na ne Serigne Abdou Lahad defar na luy tolloog fukki forage ak forage bi nga xam ne moom la njëkk a defar mi ngi ko defar ci atum 1972 jàpp 88 forage bi nga xam ne moom la njëkk a defar ko tuddee forage su Baylaat mi ngi ko indi atum 1989 mu def ay réalisation yu am solo ndax ku bëggoon jàngale ak alxuraan ba ci daara ju mag ji ñuy tuddee université Serigne Touba wax ni moom moo ko fi def ay yoon it def na ko muy corniche bi nga xam ne Serigne Modou Moustapha Natoon moom moo ko goudron ci atum 1989 ba tey am na màggalam goo xam ne moom lañ koy fàttaliku màggal gi nag wax na ne ñi ngi ko commencé ci atum 1990 muy màggalug Baylaat mi ngi wuy ji boroomam lundi le 19 juin 1980 yal nañu ko yàlla fayal kooku mooy Serigne Abdou Lahad ñàkk caaxaan nekkoon ñetteelu xalifa général des mourides mu def liggéey bu am solo ci diwaanu Touba ak yoonu murid yal nañu ko yàlla fayal